ku ñu recruter koo xam société ba mu nekkoon du ma tudd société bi dañ ko consacré ci at mi ñu jàll ne ci agent yi gën a xarañ la bokk kooku fi mu ne dañ ko licencier ak yeneen bi ma dajeeg ñoom it gis naa ne ay borom xam-xam lañ am na ci ñoo xam liñ dese pour dem retraite bariwul waaye rek jiiñ nañ leen ne ay politiciens lañ wala ki ñu fi nekkaloon daal kooku lañ doon jàppale moo tax ñu dàq leen Sénégal ñun ñëpp ko bokk. donc loolu aussi il faut que ñu xam ko document yëpp a ngi nii wax naa léegi ay données personnelles la mais encore une fois c'est des données yoo xamante ni yu fiable. donc moom li muy def mooy ñu dem fi nga xamante ni foofu la yoon féete nekkee mbaxana ndekke benn pour ñu àtte loolu. ci justice bi moo may dugal ci justice bi dafa seetaan ci mbir yi lii xew nii te justice moo ko war a àtte ñoom actuellement voie de recours yëpp ñoo ngi koy def. mais encore une fois maa ngi ñaan képp koo xam am na kàddu Sénégal mu jàppale leen ni ñu leen bëgg a def aussi naan leen dañuy toog muy dox ak yooyu yëpp c'est pas vrai dëppoowul ak dëgg tooguñu muy dox ñi ma recevoir ay góor lañ ay jàmbaar lañ ay borom xam-xam lañ ci seeni liggéeyukaay tooguñu muy dox ñiy toog muy dox xàmme nañ leen mooy recrutement tout azimut yi nga xamante ni ñoo ngi koy gis un peu partout pour satisfaire une clientèle politique. ñor ma te démb ma évoqué ko devant le premier ministre. mooy justice fu mu amul jàmm du fa am justice fu mu amul jàmm du fa am te at yi yëpp bu ngeen déggee li tax ma doon artu li jur loi d'amnistie bi ak li ci tegu yëpp man ci ñi artu woon ngir loolu bañ a am ci laa bokk waaye gis nañ ne dégluwuñ ñu woon ba loolu malheureusement am na kon artu boobu laay artuwaat tey et je suis désolé de ne pas entendre la voix de l'Union des magistrats du Sénégal sur la persécution qui est faite aujourd'hui à l'endroit du ministre de la Justice. loolu lu ma jaaxal la donc j'interpelle l'Union des magistrats du Sénégal ne ko il faut que mu nekk bouclier autour du ministre de la Justice bi nga xamante ni aujourd'hui moom à travers mandat bi ñu ko jox parce que le président de la République est la clé de voûte des institutions li ñu jaaxal mooy c'est ce même président de la République moom moo ñëw ne le peuple doit faire la pression sur la justice donc président tey jii moom pression bi ci moom lañ ko war a def pour mu bàyyi justice bi def liggéeyam pression bi peuple bi le vrai peuple laa wax nag waxuma le peuple pastéfien waxuma le peuple de Pastef je parle du vrai peuple bi nga xamante ni moom moo war a def la pression aujourd'hui sur ñi ñu tànn pour ñu bàyyi justice mu def liggéeyam parce que justice bu nasaxee liy nasax ci réew mi dafay bari te keroog ñëpp dégg nañ Ousmane Diagne encore une fois ci assemblée nationale mu taxaw ne li ngeen bëgg yéen ñëpp da ngeen ne na justice bi bar na justice bu gaaw dafa mel ni yéen li leen yitteel mooy ñu tëj ay nit képp ku def njombe ma position est claire et nette sans équivoque képp koo xamante ni luubal nga alalu Sénégal képp koo xamante ni liñ la dénkoon jël nga ko te moomoo ko képp koo xamante ni def nga naka sudul noonu ak foo mën a bokk na yoon def liggéeyam ñun loolu mooy suñu position parce que jàpp nañ ne li ñëpp bokk ñenn rek waruñu koo jël daal ne ko dëndeex di seetaan nit ñi parce que loolu jàpp nañ ne du njub te du yiw te loolu sellut donc li sell mooy ñu jël li nga xamante ni moom la ñëpp moom ñu delloo ko askan wi waaye justice bi nga xamante ni ñëpp ko bokk it warul am xàjj ak seen te li ñu gis nag mooy justice tey képp koo xamante ni le premier ministre digoon na la kaso yaa ngi mos kaso soo demul it yaa ngi ci yoon wi loolu nag ñoo ngi alerté moo tax démb ma ne ko buñ la kenn gëmloo ne da nga am ay noon ci réew bi bu la kenn gëmloo ne da nga am ñu la bañ ci réew mi yow benn noon nga war a am mooy képp ku noonoo Sénégal ñun nag dañoo gis ne te commencé nañ ko bi ñu ñëwee tous les magistrats yi nga xamante ni identifié nañ leen ne bokk nañ ci ñi leen xañ ñu nekk candidat wala mu nekk candidat magistrat yooyu tey ñii nga Tamba ñii ngi feneen ak feneen foo xamante ni jàpp nañ ne dañ leen a sanctionné loolu moom mooy dëgg c'est la vérité c'est factuel comme on dit donc ñooñu tamit jàpp naa ne tey war ngeen presse bi surtout war na mën a comprendre ne loolu àndul ak rupture donc ñooñu c'est de dignes fils du Sénégal qui à un moment donné ont rendu des décisions de justice donc ñi fi nekkoon démb ñoom ñoo fi nekk tey ba tey donc il faut que ñu am mandute ci justice bi mooy la balance il faut que justice bi mën a balancer mën a ànd ak mandute bu mat sëkk justice boobu toujours mooy li ma wax léegi képp koo xamante ni premier ministre digoon na la kaso yaa ngi dem kaso képp koo xamante ni wane na ne yéene na nga dem kaso gis nañ ne boo demul kaso mer na ba mere ñi yor justice bi te loolu ma ci bàyyi xel ñaari nit
muy Simon Faye bi nga xamante ni gis ngeen démb nee nañ dañ ko def contrôle judiciaire ay caaxaan gënu koo mag tappale bu mag la waaw àndul ak maandu àndul ak yiw àndul ak njub téye nañ ko fa ñetti fan xaw ma ñeent rawatina mu nekk en temps de carême nga xamante ni ci ay tappale rek lañ ko fa teg ñi nekk ci presse bi yëpp xam nañ ne Simon ci ñi gën a dal ci ñi gën a maandu ci presse bi la bokk di def liggéeyam avec beaucoup de rigueur donc contrôle judiciaire bi ñu def sax jàpp naa ne dem nañ ba yëg ne lii ñu def ak maandu lalu ko ñu ne nañ ko defal contrôle judiciaire keneen ki nga xamante ni jàpp nañ ko ñu koy massawu te dañ ko digoon kaso chaque jour ñu ne ko dinañ la téye mooy Abdou Nguer moom tamit ñoo ngi koy massawu fi mu nekk di ko wax ne ko jaay doole rek moom moo ko fa teg jaay doole rek moom moo ko fa teg dara tegu ko fa lu dul jaay doole parce que buñ ko reproché ne dafa am lu mu wax ci jamono bi nga xamante ni kii di président conseil constitutionnel génn na àdduna am na fi benn ministre bu taxaw wax bu fekkee mandu la wadul bu dul mandu je laisse ça à l'appréciation des Sénégalais loolu teguwul ci njub teguwul ci mandu kon justice baa ngi jeng justice bi li ñu ci bëgg ñoom parce que démb boo ngeen déggee Ousmane ni mu wax il veut être s'autoproclamer s'autodésigner le président du conseil supérieur de la magistrature parce que dégg ngeen ko sax mu wax ci benn dossier boo xamante ni actuellement pendant en justice ci West African Energy ngeen dégg mu ne man maa jël dossier bi en main il n'est pas la justice dem leen ngeen wax ko ne nekkul moom mooy justice te loolu duñu ko nangu parce que Sénégal ni mu bindoo amul benn jamono boo xamante ni du am ay jëmm yoo xamante ni njub moo leen ñor dëgg moo leen ñor wax dëgg te yàlla sunu borom tax moom moo leen ñor yoo xamante ni koo mën a doon soo waxul dëgg dinañ la waxoo dëgg koo mën a doon soo wàccee njub dinañ la ne nekkoo ci njub koo mën a doon soo jubalul dinañ la jubal jubbanti nag wax ko moo gën a yomb jëf ko waaw sunu borom sax dafa wax ci alxuraan ne li ngeen di wax dañ koy dégg waaye su ngeen ko jëfee lañ koy jàpp Cheikh Abdou Lahad Mbacké doon na ko wax radiyallahu taala anhu li ngeen di wax dañ koy dégg rek mais su ngeen ko waxee rek lañ koy jàpp kon jubal jubbanti à l'épreuve des faits dañu gis ne dafa commencé sori fi mu ne ni ñi ñu yéene kaso ñëpp dañ leen di taf ci internet bi ne diw dafa war a dem kaso te diw moom balaa yàgg ngeen gis ñu daal di lijjanti ab dossier ba collé ko motif bëgg ko yóbbu kaso ngeen gis ci jamono boobu am ñu wax lu gën a raw loolu wax ko sax ci président de la république egg sax ci ay waajuram ba pare continuer di dox seen soxla après ça ne choque personne donc loolu jàpp naa ne il faut que ñu def ci attention encore une fois justice bi dafa bokkoon ci l'une des plus grandes promesses de ce régime l'une des plus grandes promesses ci yaakaar yi gënoon a mag ci nguur gi justice bi ci la bokkoon te bokkoon na ci promesse yooyu moo doon conseil supérieur de la magistrature kenn sexalu leen woon suukar y a même un détail qui paraît anodin mais keroog bu ngeen gisee ci conseil supérieur de la magistrature seen photo boobu ñu def ci escalier yi ça paraît anodin mais ça renseigne sur beaucoup de choses na ngeen dem ngeen xoolaat ko bu ngeen gisee président dafa taxaw premier ministre taxaw président assemblée nationale taxaw magistrat yi nekk ci ginnaaw ça veut dire beaucoup de choses c'est un pouvoir ça doit pas être une administration wax naa leen ko c'est-à-dire que il faut que aider à ce que mu dimbali Sénégal par rapport à ces enjeux de développement ak fi nga xamante ni foofu la bëgg a dem mais en l'état actuel on sent une volonté manifeste de l'exécutif pour que le judiciaire nekk à sa solde c'est une yitte gu mag ci ñi jiite réew mi li ko waral mooy gis naa fi ay borom këru liggéeyukaay yoo xamante ni seen conférence de presse kenn ci ñoom deful conférence de presse pour waxe fi nga bëgg a jëlee liñ la dénk ak fi nga ko bëgg a yóbbu da ngay def conférence de presse ci la responsabilité la vocation première de la société mu ngi doon ci góorgóorlu kéem kàttanam yow jëlee woo ko foofu yóbbu ko fu gën a kawe mais da ngay def conférence de presse pour licencier ay nit loolu ñàkk yitte la yow jàpp naa ne seen yitte waxuma la sax ñàkk yitte mais dafay wane sax ak bañ a ak ñàkk njàmbarte goo xamante ni feeñal nañ ko ak télé goo xamante ni télé gu mat sëkk la. ñuy jooy bor bi rek loolu encore une fois emprunt obligataire bi ñu def fi mu ne ci 405 milliards yi ñu levé.